أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوى الرضوان وتمكين mbokki julli mbokki taalibe yi ginnaaw ban sante sunu borom subhanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom bàyyi ko fi te may ko ak wér ba naal yi nga xam ne nii mi ngi koy naalal maamam ju baax di Cheikh al Khadim sunu borom may ko ak wér ba mu eggale ko ci jàmm salaam mu mel ne émission bi ñu fi daa baaxoo di amal nag te muy xilmul asrar mu mel ne waxtu weeru koor gi yëpp gisu leenu si waaye nekkoon ci ay tënk-tënk rek ñu ngi ciy jégalu baax mu mel ne tey nag am na lu leen mujjoon a tënkal di wax ci wàllum seet ngir leeral lu jëm ci diggante seet diggante wàllu góor ak jigéen ak seet si diggante ñaari waay dencante maanaam moo xam góor goo xam ne jigéen daa bëgg jigéen wala jigéen joo xam ne nii dafay bëgg góor bala ciy dugg war naa xool ba xam baax na wala déet ndax jëmmi seet day loo xam ne lu am solo la ndax mag ñi bu njëkk lépp lu mas di dugg daanañ ko seet moo xam muy jabar moo xam muy kër moo xam muy aw fas moo xam lu mën di doon rek dawun dugg ci lenn ba ci bis bu ni bay sax bis bi war a ji sax dañ ko daa xool ndax baax na wala baaxut ndax fat na wala fatut mu mel ne kon nag ñu si bëree bëri dañ koo xaw a néewal wala ñu xaw ko sàggane waaye nag day loo xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi koy topp lépp luy dugglu nga seet ba xam mujj ga ak njëlbeen nga dana gën a am solo lool bokk na si lu jëm ci wàllu seetu sëy nag nga bëgg a seet ñaari waay dencante ndax seen diggante baax na wala déet da ngay àddat seen ñaari tur nga jël turu ku góor ki nga àddat ko def ko benn lim jël turu ku jigéen ki nga àddat ko def ko benn lim nga boole lim booba nga dolli si juróom-ñaar maanaam 7 mu jox la benn lim nga koy rotal par 9 maanaam di ko wàññi par 9 lu mu des 9 rek nga xool bu desee 1 2 3 4 5 6 7 8 ba 9 lu mu ci des rek da nga mën a xool si table bi mën a xam baax na wala baaxut maanaam bu fekkee ni nii da nga kaa bëgg a xam da ngay xool comme nii waaw da nga koy xool comme nii bu ko defee bu dee 1 la dafa wax ne maanaam juboo amu ca maanaam bu dee 1 da ngaa xool mu taxawee 1 juboo amu ca maanaam boo xooloon tey mu taxaw 10 da ngay maywaat 9 kon 1 lay des nga xam ne kon juboo amu ca baaxut bu desee 2 mu wax ne baax na jàmm moo cay njëkk te moo cay mujj bu desee 3 dafa wax ne njëlbeen ga mooy baax waaye mujj ga moom day am ay jafe-jafe bu desee 4 mu ne jaxase ak naqar ak tiis lay doon rek maanaam day jaxasoo daal maanaam mën na am ay bànneexal waaye nag naqar yeeg tiis yi daal da ci ëpp te du amul mujj daal maanaam même bu ñu amee njëlbeen it mujj ga moom tàqali ko te moo cay am mu wax ne bu fekkee dafa des 5 it maanaam it baax na lool ndax dafa wax ne ak ay njaboot dana si am ak njaboot rawatina ay njaboot yu góor te suñu borom dana ko fa defal xéewal ak wërsëg insha allah rabbi mu wax ne bu fekkee des na 6 maanaam muy juróom-benn dafa wax ne njëlbeenu cëy ga maanaam wala ngoro ga mu waxee ne dana baax lool dana neex lool waaye mujj ga moom ci aw naqar lay mujjee kon baaxut waaye daal dafay wax ne kon dana aji def si ay ñaan baax a baax mu wax ne bu fekkee dafa taxaw si 7 mu waxee ne maanaam néegub lël mooy maanaam lépp daal da ciy daal di am day neex day baax day am wërsëg da lay ubbi fu mu la mën a fekk rek dana la yokkoo ci loolu moo tax ma 7 moom muy chiffre bu baax a baax ci wàllu néegub sëy képp koo xam ne da ngay takk sa jabar bu taxawee ci 7 rek xamal ne baax na bu fekkee 8 la nag mu ne al baytu leskis la maanaam baytu leskis maanaam mooy li ñuy wax maanaam tànn sa bu la neex maanaam bu la neexee jël bu la neexee bul jël waaye daal moom baax na waaw 9 bi nag moom dafa wax ne baaxut xoloo la ak tiis maanaam rek la rek lay doon te moo nga xam ne boo yéexut it maanaam mën na laa def ak téeñi ci maanaam yow mi nga xam ne yaa ko denc kon boobu moom baaxut baneen bi nga xam ne jëmaan na ci wàllu seetu sayit maanaam ndax bii dafay wax ne da ngay boole ñaari tur rek xool waaye mën ngaa boole ñaari xuy mu taxaw si chiffre yi nga ne baax na wala déet waaye nag boo bëggee xam dëgg baax na wala baaxut da ngay àddat sa tur da ngay àddat sa tur def ko benn lim nga dolli sa 4 boo sa dollee 4 ngay wàññi par 4 lu mu la jox nga bind bu defee maa yi wala naar yi wala turaab yi wala hawa yi
nga bind teg nee daal di jëlaat turu jigéen gi adal ko moom it lim bu mu la jox moo xam muy maayu naar yu turab yi xawaay yi nga bind teg nee bu ko defee nga daal di xool bu fekkee da ngaa xool mu taxaw muy naari yu ak xawaay yu ahbaay yu baax na bu dee góor gi daa taxawee naari yu jigéen gi taxawee xawaay yu baax na bu dee maay yu ak turab yi it ba tey baax na waaye maay yu ak xawaay yu dafa wax ne ahdaay yi baaxut turab yi ak xawaay yu baaxut naari yu ak maay yu baaxut naari yu ak maay yu baaxut waaye naari yu ak turab yu kooku moom baax na say bu baax a baax lay doon wax dëgg yàlla fa tabarakallah waaw lu jëm ci wàllu istixfaar it dafa am solo lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit mas na koy sàkku ci moom lu ko wax rek mu ne jàppal istixfaar ndax suñu borom dafay wax si Alxuraan fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran xëy maam wàllu njaboot ak wàllu wërsëg ak lu waay mën di sàkku rek boo ko nekkee ci istixfaar suñu borom la defal li nga ko bëgg insha Allah rabbi ndax astaghfirullah lépp ngi ci biir loo xam ne boo koy def suñu borom dalay jéggal say bàkkaar te nit ki bala ngaa mën a ñaan suñu borom mën na ko rek dangaa seet si ay bàkkaar nga jéggalu ko ba mu jéggal la nga mën a ñaan mi ngi mel ne nit ki nga xam ne da nga koo yaral bor rek bor ba li fay jéggalu la ko rek bor ba dafay des boo ko bëggoon a lebaat tey bu la lebalee da koo soob da koo neex waaye si yoon wóor laa mën a lebal kon nag képp koo xam ne bëgg nga yoon bëgg ngaa liggéey ci wàllu istixfaar na nga defee astaghfirullah 1947 mooy xadatam waaye nag bala nga ko liggéey ne da ngay bind tur yi nga xam ni mooy tur yi nga xam moo jàpp istixfaar nga def ya allahu 66 daa def ahadu 13 daa def kaafi 111 daa def fataahu 489 daa def rasaaxu 308 daa def xaniyu 960 boo ko defee lim yooyu boo ko boolee boo jëlee 66 plus 13 plus 111 plus 489 muy fataahu plus 308 muy rasaaxu plus xaniyu 960 boo ko xoolee da jox 1947 nga wut lu toll si ay doomi rand nag nga wut ko téeméeri fukk benn nga def ko ca bu ko defee di ko sangoo tey liggéey astaghfirullah wax na ne képp koo xam ne yaa ngi koy def suñu borom dana la jéggal say bàkkaar te dana la defal xéewal ak ubbeeku te lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku si àdduna suñu borom sant dana ko jàpp na insha Allah rabbi ba tey lenn loo xam ne nii dañ koy tënk ci lu jëm ci wàllu ay xeeti neewo yooyu comme koo xam ne dafa amee lu jëm ci wàllu neewo na nga def bisimillahi tooke rahmaani tooke rahimi tooke sallax tooke malax tooke ji tooke ji jël tooke tooke kukukuli mayli kulut tooke boo ko jàngee ñetti yoon dafa wax ne lépp lu jëm ci wàllu tooke moo xam muy moccuk taab wala moccuk loxo buy metti wala lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu neewal rek boo ko ci jàngee boo ko ci teflee suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko saafara insha Allah rabbi ba tey baneen lu jëm ci wàllu mocc tooke muy da ngay wax bisimillahi mi na kara tooke arrahmaani mi na kara tooke arrahim mi na kara tooke xul huwa allahu mi na kara tooke ahadun mi na kara tooke allahu mi na kara tooke samad mi na kara tooke lam yalid mi na kara tooke wala mu yulad mi na kara tooke wala mu yakul lahu mi na kara tooke kufan ahadun mi na kara tooke wooy képp koo xam ne dafa amee tawat moo xam muy waaye saan moo xam lu mën di doon ci wàllu neewa rek boo ko jàngee boo ko sa teflelee suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko daal di saafara na mu gën a gaawee insha Allah rabbi mënees na koo jàng tefle ko si mënees na ko def ay fasit wëñ gu weex wëñ gu xonq ak wëñ gu ñuul képp koo xam ne da ngay jaay te bëgg loo jaay mu jar da nga def salaali Muhammad wala ali Muhammad ku jaay ma jaay ku jaayul ma jaay yàlla yow miy jaayal ma sama njaay mii wax inna haasa rusxana ma laha min nafadin jàng ko ñetti yoon tifli ko sa marchandise ma lépp loo jaay suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko jaral insha Allah rabbi ba tey képp koo xam ne dafa nekk si ay xat-xat na bind wallaahu yahsimuka mina naasi téeméeri yoon ak fukk ak benn boole ko xobi ñeem bi sangoo ko insha Allah rabbi xat-xat yaa gàllankoor yi su moom dana ko sa saafara insha Allah dana ko sa génne képp koo xam ne nii sa wërsëg bëgg nga mu gën a yokk na nga bind alam na sara nga wut lem ak safaraan nga boole ko jaxase ko loolu mooy doon daaje moo koy bind nag nga bind ko juróom-ñaari yoon bu dafa wax ne bu dee góor da koy sangoo bu dee jigéen da koy takk waaye képp koo xam ne doon na wutkat maanaam muy kuy wut alal wala ku mën doon rek moo xam muy commerçant moo xam muy ku mën doon di jaay ak jënd waaw wala kuy liggéey sax si ay bërëb yu mën doon bu ko takkee rek suñu borom mën naa def wërsëgam gën a yokk insha Allah rabbi képp koo xam ne bëgg na lu yokk wàllu kàttan si wàllu sëyit dafa wax na nga bind inna batsa rabbika la saddidun téeméeri yoon ak fukk ak benn ba pare nga daal di bind way sidu xootan ilaa xuwatikum téeméer ak fukk ak benn boole ko reenu kulu-kulu boo ko defee nga xooj ko di ko naan ginnaaw timis kooku dana yokk kàttan si góor insha Allah rabbi képp koo xam ne dafa bëgg a jubóole ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci bërëb te amul ak déggoo nga bind Faatiha yaftahu mim nga mim goo nekk gooy jot nga ubbi ko def seen tur ñoom ñi nga xam ne jubawun
nga fexe ba def ko si lu ñuy lekk wala lu ñuy naan incha allah rabbi suñu borom dañ leen defal ak juboo incha allah rabbi koo xam ne dafa ne wàllu njabar it maanaam lu jëm ci wàllu njabar maanaam nga bind fatiha ba xada kula ayatin nga bind xaala Moussa maa jitu bihi sihran inna allaha sayubtiluhu inna allaha laa yuslihu amal mufsidin bu ko defee nga bind ko juróom-ñaari yoon fatiha bu ne aay bu nekk morom ja loolu nga cay bind aay bi nga bind ko ba mat juróom-ñaari yoon nga wut juróom-ñaari neen nga def ko si nga sangoo ko ñetti fan ba pare nga toj nen ya wax na ne képp koo def njabar gu mën a doon ci yow moo xam muy bu doon danoo dem ba ci biir géej ga sànni ko fa it suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko dindi incha allah bi bu dee bërëb boo xam ne dañ koo yàqit nga xam ne lu demee ne suuf suñu yàq wala yu mel noonu it boo ko bindee boole koog nee nga dem ba sa bërëb boobu nga suul ko fa bu soobee yàlla yàq-yàq ya fa nekk même bu doon jinne wala seytaane lu mën doon suñu borom dana ko saafara incha allah bi képp koo xam ne dafa bëgg ay kayit it moo xam ku nekk ci biir réew wala bitim réew da bind ilahi yasadu kalimu tayyib wala xamalu saalihu ba ca yar faxu ga boo ko defee mu bind ko juróom-ñaar fukki yoon boole ko juróom-ñaar fukki sondeel boo ko defee mu sangoo ko ba pare mu saraxe sondeel dafa wax ne këyit yi lu mu dëgër dina yéwén bu soobee suñu borom suy na li naa si it xubbu saxawaati képp ku ko bind ba mu jeex juróom-ñaari yoon boole ko tóortóori foftan sangoo ko dafa wax ne bayra bu garaaw la maanaam suñu borom dana la tàggatal nit ñi dana la jublu incha allah rabbi jigéen joo xam ne régalam dafa normalut nga xam ne dafa fere buy gis régal du normal wala weeru mën na ko see gis ñaari yoon wala mu tëju lu yàgg te kiiwut dafa wax ne wut reenu mbante maara maanaam mbante bi boo ko defee bu demee ba egg mu jàng Faatiha jënde ko suul fa aw xalu sawara boo ko defee mu dagg ca reen ba wut morso ba xonq awi ko takk ko incha allah rabbi suñu borom dana ko dimbali loolu suñu borom dana ko saafara incha allah rabbi ba tey góor goo xam ne dafay faral di gént di sëy nga xam ne loolu wàllu rab moo koy def dafa wax ne na wut tooyam saraxa ko góor goo xam ne dafay faral di gént di sëy nga xam ne gént di sëy rab moo ko def te daanaka ñaare ñi mi faral di dal ñu si bëri da leen faral di leen yàqal dina bëri bu dee góor gu amu ko jabar mën na ko tee am jabar wala bu amee jabar mën na ko indi ay jafe-jafe wala ay gàllankoor ci wàllu néew kàttan nag wàllu wërsëgam ak yooyu yëpp na wut tooyam mu saraxa ko bu fekkee ne jigéen la it day wut ab séram mu saraxa ko da nga gis jigéen joo xam ne mën naa jànq lu yàgg wala mu toog lu yàgg te du am jëkkër wala maam bu amee jëkkër it mën naa nekk ci bërëb lu yàgg te du am doom wala yu mel noonu te loolu lépp rab mën na ko def wala même bu jëloon ëmb sax day dem ba ci biir maanaam ëmb ba yàqu waaye day wut séram mu saraxa ko képp koo xam ne def nga ko rek suñu borom subhanahu wa ta'ala dana jàppale say mbir baax a baax incha allah rabbi ba tey li ma doon wax ci wàllu seet it képp koo xam ne bëgg nga xam say mbir dëgg-dëgg ak sa rawaan ak sa sarax kooku moom day aaja nga seet ko ndax sarax baax na lool waaye bala ngaa mën a def sarax dangaa war a xam sa biddiw maanaam sa bis sa biddiw xam sa tabixa xam ni nga war a saraxee ak li nga ko war a sarax ak ni nga ko war a jox ak heure ba boo ko defee rek suñu moom dana ubbi say xéwal incha allah rabbi ndax ñaan li mu am solo saraxa ko ëpp doole lool waaw ñaan it am na solo lool képp koo xam ne yaa ngi ñaan la te saraxewoo ñaan nga daanaka mën a laa bañ a jañ dara ndax sarax ak ñaan ñoom ñaari ñoo ànd waaw kon nag képp koo xam ne ni soxla woo nga ko rek buñ si déggante incha allah rabbi suñu moom noonu la dogal ñu def sa lu jëm ci wàllu xeeti ñaan it lu mu ci mën doon lu ci waayu aajowoo it comme ni ñu koy waxee rek boo ñëwee dana la si defal liñ si kay liñ def incha allah rabbi am na benn njaq loo xam ne it ñu ngi koy liggéey muy njaq loo xam ne njaq lu am solo la xam ne sangatu juróom-ñaari fan lay doon ba pare njaq la da nga koy toj kooku it sangatu wërsëg la te day dindi gàllankoor yi nekk ci yaram doomu aadama yëpp ba tey ndomba gi ma fi doon wax jamono it muy jant bu fenk bi maa ngi koy lancé waat message ñëpp ñu bàyyi ko xel ndax nit ñi ñu ngi koy topp di ko laaj waxtu wu nekk waaye nag ba tey képp ko soxla woo rek ndomba gi moom mi ngi fi da nga woote si numéro yi muy 77 190 57 36 wala 76 540 63 41 ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di jéggalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh